أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين yéen mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di wax ne dafa am ñenn ci mbokk taalibe yi ñu doon sàkku ci ñun ñuy baaxee doomu aadama yi ay gàllaaj yoo xamante ne nii dina leen mën a dimbale ndax jamono yàqu na yàqu goo xam ne dafa doy waar, dafa jéggi dayoo. maanaam nit koo xam ne da nga ragal ñu def la dara wala da nga ragal ne def nañ la dara, am na lu nekk ci sa yaram bi liggéey wala yooyu, ñu ngi lay wax ne tegtal bii ñuy joxe ngeen fexe def ko. da ngay dem ci juróom-ñaari garab yoo xam ne bokkul, juróom-ñaari garab yoo xam ne bokkut. boo ñëwee ci suba gi fi ker gi yem nga tibb ci suuf soosu fi ker gi yem, nga bàyyi ba ngoon nga delsi ci juróom-ñaari garab yi benn bu ci nekk yi nga demoon ci ngoon gi fi ker gi yem nga tibb ci suuf soosu. buñ demee nag boo demee ba am suufu ker ak suba gi ak suufu ker ak ngoon gi nga boole leen, ñaari suuf yooyu noonu nga def ci ndox sangoo ko. waaye boo koy sangoo da ngay yenu sendel, maanaam lu mel ni inde wala teng-teng wala yooyu, moom ngay yenu sotti ndox mi mi ngi jaar ci paxu inde bi wala sendel, sotteeku ci sa kaw. loolu képp ku koy def, képp ku ko def, lépp lu mu fekk ci sa yaram wi ci kàttanu yàlla dana ko xob bi ba mu set. te ku la liggéey boo moytuwul du baax ci moom, ku la liggéey ñu tàggee la ko. waaw loolu nag ñu ngi koy baaxee mbokki taalibe yi, mbokki jullit yëpp. bëgg nañ ñëpp am jàmm ci kàttanu yàlla. doon seen mbokkam taalibe Baye Cisse Mbaye Ndaamal Baye Niass. asalaamaaleykum wa rahmatullah.